dañoo waroon a jël Cheikh Ousmane def ko candidat. jël Mansour def ko kii nu mu tuddati. chargé de communication. dégg nga. directeur de campagne. Siré nekk kii bi Siré nekk conseil bi. awa lën mooy jël kurus yi di ko ñaanal. ak di wàcce kaamil. xam nga ñun alxuraan daa nekk loo xam ne lu wér la. te yàlla aay. Sonko bu fi nekkee ba tey gëm yàlla te sell lool neex a ñaanal ci alxuraan boo laalee ci alxuraan ji rek léppay ñëw looloo ko fi bàyyi. gis nga man ay sëriñ kenn kaa ngi nii toog Kaolack la jóge dañoo concerté wu xam ne biñ waxtaanee ci baatin ñi ne nangam di dana dal ci kaw Sonko. appel bii ñu ko appel dañoo toog concerté wu ñu ne nangam dana am. waaw boo ma seetloo damaa toog daal ne nañ defal Sonko 111 kaamil bi mu kaafi ak nangami yaasin. gis nga ba may toog di enregistré booba Amadou Diouf ñoom a ngi toog di ko def di bind notifié pour appel dañ leen a njëkk a jóg di leen njëkk a gis mbir yi. balaa appel bi yéen gis ngeen lu waroon ñëw. li ma la wax kay dama xool ko maa njëkk a génn Amadou Diouf wax ko ñu teg ci tuuti ñoom ñu génn ne appel day am. lu ngeen gis. mooy ñi ngi koy songati rek bëgg koo galgal daane. bisu la 17 bi lan ngeen ci gis. dama ne xam nga daal li ñu wax mooy xam nga yàlla moom la ca suuf waaye dama ne yàlla xam la na ay nit ne leen ñii ñi ngi jógaat jëmaat ci kaw Sonko te liñ ci bëgg mooy lii ñu njëkk leen ca yàlla ne leen liñ bëgg bu mu am te lu am. maanaam kon le 17 bi bu ñu moytuwul. Sonko ay pexe mi ngi fa. bu fekkee bëgg nga ko wateel bu élection yaa da nga ko wateel waaw. pourtant ñu bëri dañu tiit ci le 17 bi. mënuñ ci dara de. que condamnation mun na ci tukkee. le 17 ca ngoonee nga woote waat na dégg nga bu soobee yàlla dara dañ ko mën a jàmm ak salaam rek. xanaa mooy renvoi bi nga tuddoon sànq ne mën naa. loolu sama yaakaar la. sa yaakaar waaw sama xalaat rek laa wax ndax da ngeen maa woo fii rek pour may wax samay xalaat. waaw. mais condamnation du ci am ni nga lii ma la wax nii nag xam-xam la mooy. mënuluñ ko tus jéem baax. kon yow tiitoo ci avenir politique am. avenir politique Ousmane Sonko. lu ma ciy tiit yàlla daa ma sa nattu nit pour sero ña nga xamoon daaw ñu leen di nattu ñu ngi noos ren yàlla moo wax ne fa inna ma'al usri yusran saa bu tàngee dëgg boo toogee tuuti mu sedd dëgg saa bu lëndëmee dëgg comme nii boo toogaatee tuuti fii nga toog mu leer nañ saa bu méttee dëgg bu ci kanamee mu neex dëgg noonu la yàlla bindee àdduna guddi yii daa lëndëm dëgg ci Pastef mooy firi nag guddi yu leer ci kanam kooku jërut xam yàlla jërut xam alxuraan réalité àdduna laa lay wax fu mu méttee rek xamal na neex a ngi ñëw. kon seen yàlla du jàpp nit di ko nattu après ëf mukk. kon seen gis-gis daal mooy. teel yu métti jeeg jàpp yu métti jeeg taxaw ci buntu kër bi poñe yeeg dóor yi. bu ci kanamee day jékki-jékki maanaam loolu méttit woowu day jékki-jékki soppali bu neex fii de saa bu jékki-jékki woon neex lool bay boo tiit xamal na naqaree ngi ñëw. alors pexe yi ci kan la doon jógee. Mame Mbaye Niang wala ñu ko wër fan la parce que. xam nga Sonko moom ak ndiiraanum noonu la yor ndiiraan noonu yu nëbboog yu feeñ yuy wax ak yu noppi yu bind ak yu bindut ñi ŋaak ñi ñepp ñi nga xam ak ñi nga xamul ñëpp dañuy boole ne ko amit uddi wi yaa sa di dool bats noonu lay demee waaw Sonko sax xamuti noonu waaye xamuti soppeem waaw. loo bëgg a wax foofu. waaw xamul ñi ko sopp ndax ni Sonko affaire xol la quoi ak esprit. xam nga yaa ngi nii ñu jox parquet bi ba mu yàgg ñu naan mais ñu bokk yeewu askan wi leader yi bëgg nañ Sonko de. ndax dañ jàpp ndax ñu ngi ànd ak moom di ko jàpp. kaay ma wax la foofu nag benn affaire ñu bari dama leen gis ñuy juum naan non waa yeewu askan wi gis nga billaahi wallaahi gis nga Sonko c'est képp koo gis nag laa la wax mu koy attaqué ak di ko taqal yenn baat yi xamu ko Sonko yàlla da ko may xëyba daf ko may xabuul dafa am lu ñuy wax magnétisme suñ borom loolu da ko daa jël def ko ci wàll yu baa yonantu nga xam ne bu la dee yónni ci mbooloo pour mbooloo mi nangu dafa am lu muy def ci sa xaru kanam nga xam ne du yaa dàq nit ñi du yaa leen gën a xees du yaa leen gën a ñuul mais dafa am lu ñuy wax haybatul uluhiyya boo xam ne day dégagé wu ci sa kanam Sonko daf ko am gis nga ay ñoom Khalifa Sall ñoom Aïda Mbodj yii ñuy wax ci Sonko dëkk la ci ñoom boo ko xamul nag mën ngaa toog fa ñu naan daa avion la daa wil guerre daa lii mais billaahi bu ngeen gisee mu lekk sa xol man xawma kaay ba wax la benn affaire koo gis Sénégal muy incarné benn affaire ña ko xamoon daaw koo ci gis mu ne la moytu waa ji wala waa ji nag xam naa ci moom Sonko demal jël képp ku ko mas a xam ci àdduna bu ngeen wéetee lu rafet la lay wax ci moom man bu yàggut xam naa fi témoignage boo xam ne Cheikh Amar mii moo ko wax nit Cheikh Amar menn ci Sonko waaw te dara gënu koo baax xam naa témoignage yoo xam ne mbakki yu fa yee ko def ñi yàgg ci réew mi
te barke yàgg ci seeni loxo te yàgg doon dara ci réew mi jëflanteeg Sonko doo ci dajee ku ko xeeb. Seexloo Satura comme Serigne bu kii di def kaamin yi nu tuddati borom. Sénéco Ablaye Ja demal laaj ko kan mooy Sonko. am na seen xarit boo xam ne moo ma ko nettali lépp ma nga France dafa dellu kooku sax Pastef la bokk te moom ak Ablaye Ja ay xarit benn bakkan lañ. maa ngi koy nuyu joxoon na ma fi mbase bu rafet boo ma seetaanee nag bëgg naa ma amaat sa numéro bi dee ma woo. dégg nga noonu la demee Sonko mooy koo xam ne doo dajee ku ko xamoon daaw di ko jëw. yow nag yow personnellement yow Cheikh Bara Ndiaye. tey sa diggante ak Sonko ses relations. sama relation ak moom lan moo la booleeg moom ba tey ngay mën a défendre Pastef parce que li opposition di bëri wala li parti politique di bëri Sénégal mais Cheikh Bara Ndiaye est considéré comme un fervent défenseur de Sonko ak parti Pastef. non man fervent défenseur Sonko laa ñayu xare Sonko laa waaw ñayu xare xam nga ko c'est combattant de Pastef Sonko man moom laa waaw boo bëggee ma mere la laalal Sonko. boo bëggee ma may la ñaar fukki junni am na ko ma yor ñaar fukki junni di ko wër fii ne gisagu moom. waaw boo bëggee ma bàyyil ko fi maître Abdou Naar mi toogoon fii ne Sonko mat na président mat na wàlli mat na président mat na imam mat na président 100 000 laa ko yoreel gisu keroog ak tey ki fu ma ko gis danaa ko jox waaw ndax li mu wax dafa dëggu lu sabab bëgg xam ne wax na dëgg xam dëgg di ko wax daal yombut sa digganteeg moom sama waay xam dëgg di ko wax yombut de waaw xam dëgg ba noppi di ko wax am liberté wax ko sa xol nangu ko sa xel nangu ko nga mën liberté wu xam ne lii mooy dëgg nga wax ko di dem saw yoon loolu sëñ bi loolu daa jafe di dafa jafe yaa Moussa nangul ne xam dëgg di ko wax yombut loolu yomb askan wu bëree bëri danañ xam dëgg waaye buñ ko waxoon rajo ba ñuy liggéeyee dàq leen ba parti bañ bokk dàq leen ba ñemewuñ koo wax wala buñ ko waxee ñu xeeb leen moo tax wolof naan wane sa mbaaxuk waay wàññi sa mbaax dara da lay soññ pour boo xamee ci nit lu baax nga wax ko lan nga xam ci moom seen diggante Sonko ak yow waaw fan la tàmbalee non mënumaa toog fii man du ma wax ay relation interne ak Sonko Cheikh Bara relation la laaj waaw non xaaral ba wax la xam nga ba ma waxee sama relation ak moom man mënuma ne la nii la demee fekk demeewul noonu man am na koo xamante ne ministre la ci Macky Sall ministre ba may xamanteeg moom du tey yaa ngi dégg at yii corona bi maanaam mosuñoo def tabaski wala ñu def korité ba xale yi feetu ba jeex te jëlul doom yi mu am yépp indil ma leen ma yendoog ñoom lu ma neex wax leen lu ma neex sant leen lu ma neex jox leen ban dem ministre bu Macky Sall laa la wax. ba léegi mu ngi am. oui këram koor gii moom dama guma fa ndogu ji waaye koor gu jot danaa ko ndogali bu ñu demee toog di werante ba doyal ma dem te bu may wax ci télé doo xam ne xam naa ko wala xaw ma ko am na mbokkum Marème Faye mii moo xam ne man ba ma koy xam booba xalaatut ne Macky Sall dana falu ma xamante ak moom ci ngor di ànd ak moom lii muy dund tey ma di ko wax dégg nga xam na ma bu ma gisoon ma saaga ko ndey ci télé bi bu ma soxlaa dana ma woo teewut maa ngi dund ak moom te xam na ma te du ma toog fii di ko wax te bu may wax ci moom doo xam ne ba xam naa ko wala xaw ma ko Baye Timbo nijaay Macky Sall mii bokk ak ndeyam ndey ak baay lim ñëw sama kër mënu ma ko wàññi. mais Sonko am na dama ne la laa wax pas Timbo laa wax Timbo men mii xam naay doomam xam ko moom lim ñëw sama kër sama biir kër bi ma mujjee gis fanweeri junni la yëkkati may ma gis bu gàtt rek ñu jox ma fanweeri junni pas Timbo moom moo Kumba Timbo mi jur Macky Sall ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te mi ngi dégg li may wax dégg nga ma kon man du ma nekk daan ay diw relation ku ma xam-xam nga ma ku ma xamul xamoo ma Sonko nag lépp seq na ma ak moom jàmm ak salaam waaye nag mbooleem ñi politique ci réew mi bu ma yàlla wàccoon fii tey taxaw ne ma Bara koo bëgg mu jiite réew mi moom Sonko laa koy wax. foo ko teg Bara. parce que li muy wax yan critère tey démbam damaa convaincre ay waxam convaincre ma programme bi mu am ci réew mi wax naa la léegi tàmbalee naa la ko Sénégal bañ tàmbalee wate en 1848 ak tey discours bi mu am moom mooy li réew mi soxla. d'accord discours bi Sonko di wax mooy li réew mi soxla mooy li bloqué réew mi te réew mi war a dem yàlla itam indi fi gaz indi fi pétrole indi fi Sonko suñu nandee dañuy téye gaz bi téye pétrole bi téye Sonko mu exploité ko dégg nga man loolu laa gëm naay politique am bi ciy desit mooy man góor lenn laa cay wër mooy aw fit te Sonko daa am fit waaw man moom du ma ànd ak yambar ak ku mu mën a doon gis nga falu bëgguma jànkat bu yambare bëgguma mbër mu yambare dégg nga bëgguma
lépp ban bëgguma ko am yambar. gis nga falu. faluk Sonko. 2024. ah waaw bu ma gisul woon daa jar ma ci sonn Idrissa mi ma gisutum falam ngeen nee naa la gisuma ko. alors gisuma falam moo waroon a falu nag waaye du confirmé ak Cheikh Bara Ndiaye 2024. du ma xam nga loolu du ma ko wax. loolu bu ma ko waxee. bugaan waaw dama ne bugaan mi jëndi oto. bugaan mi jëndi oto tey yaakaar Abdourahmane Diouf mais nga xam ne moom sama xarit benn bakkan ñuy waxtaan ku dégg bëccëg tam defe ne moom 2024 mooy prêter serment bi ah Thierno Alassane Sall yaayam mas dama koy wax fii sax sama xarit ndeyu Thierno Alassane maire Sow xam naa ko dégg nga xam yi bokkam xam ay magam mag yu bokkal ci watu baay ñii ñëw sama kër bu dégg bëccëg dégg nga yaakaar nag ñoom tamit seen doom day nekk président Pape Djibril di wàcc yaayam Codé Fall di sama xarit benn bakkan ak baayam ak maamam Malick Gakou. dégg nga Malick Gakou sama xarit daf may téléphoné nuy waxtaan moom itam moo gën a yaakaar ne moom téye na affaire tey jii rek doon na conférence Guédiawaye ah ak kan. Bougane Gueye gëj naa koo gis mais moom laa may moo ma may ci boppam dama ko naan kar na ko Bougane foo ne maa ngi bërëb sàngam ma départ ko dem su ma yeggee fu ma ko fekk mu toog dañ doo ko dugg ci oto mu waxtaan ba doyal mu dem ma dem. Siré si nag góorgóorlu. Siré day ñëw sama kër may dem këram sama xarit la waaye aw ma ci moom yaakaar na. candidat góorgóorlu. Siré la candidat ci ñi ñëpp kan Cheikh Ousmane Touré sax moo tane quoi. kan nga ci am yaakaar Cheikh Ousmane tane Siré sax. boo ma mënta wax kan la ngay kan nga am yaakaar góorgóorlu ñun fu ñu jëlee caution. Cheikh Bara gaa yéen la faral de. mais am na koo xam ne comme ni waaw Cheikh Ousmane man daal mën naa laa jox benn stratégie moom. dañoo waroon a jël Cheikh Ousmane def ko candidat. jël Mansour def ko kii nu mu tuddati. chargé de communication. dégg nga. directeur de campagne. Siré nekk kii bi Siré nekk conseil bi. ñu ànd doxal. Diallo lan lay nekk si biir. xanaa Diallo loo koy Mohamed Diallo mooy. xam nga Diallo daa xaw a lëndëm nag day nekk ci biir. mais yegg si nañ si cappaandaw. man damaa bëgg balaa muy génn ci suuf mu ànd ak gars yi benn sël te mu ànd ak nee na jeex na. Diallo lu tax wóorut mooy day ànd ak gars yi ñu dem ba Tamba.